abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. mi baana mu commencé ay entraînement am ci jamono jii balaay weeru koor di ñëw moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ni shahru rajab dafa war a doon weer wi nga xam ni da ngay mooy tëndiku lépp loo xam ni borom bi subhanahu wa taala dala koo tere muy doon shahru taxliya bu ko defee shaaban jii di ñëw nga commencé tabax mu doonu shahru taxliya lépp lu baax lu nekk nga boole ko ci sa jëmm ji su ko defee weeru koor buy ñëw yow day fekk noppi nga weeru koor buy dugg si day fekk yow kat sa jëmm ji woyof nag ci jublu borom bi subhanahu wa taala dina fekk sa xol bi set na wecc ci dëgmal borom bi subhanahu wa taala moo tax damay faral di wax ni weer wi dañ ko war a tuddee weer woo xam ne dañu ciy setal suñu bakkan fexe ba am ci tazkiyatu nafs kon ab jullit war naa fexe ba balay weer wi di jeex mu yittewoo sellal bakkanam yittewoo rafetal jikkoom mboolem jikko ju ñaaw joo xam ni nekkoon na ci moom mu fexe koo génn waaye farlu ci laabal ruuxam farlu ci lépp loo xamante day jur ay gàkk-gàkk ci ruuxam day taxaw ci diggante jaamu borom bi subhanahu wa taala war na ko moytu jukko ju rafet xam ngeen ni mbooleem diine yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàccee na ko ci kaw suuf yónnee woon na leen wala borom bi subhanahu wa taala digaloon na leen ñu seenu xeet ci jukko ju rafet ñu rafetal seenu jukko ba tax na xeetu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mu ñëwee dañu innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq borom bi damaa yónni ngir jukko ju rafet joojee nga xam ne moo nekkoon yitte yonent yu njëkkee ma ñëw ba la ca manqué woon ma ñëw yeesal ko matal ko kon ba tax na war nañoo fexe ci weer wii ñu fexe ba bépp jukko joo xam ne jukkook safaan la ñu génnee ko ci suñuy jëmm mbokk yi jukko ju rafet mooy tax ab société jëm ca kanam ab société bu bëggee jëm ca kanam faw ñuy dund ci société boobee faw ñu am jukko ju rafet seeni njiit lu ñu jàmbaare te population ba ñoom day amuñu ay jukko yu rafet ñoom day mën nañoo liggéey ba sonn waaye lu ñu liggéey population mën na koo màbb kon mbokk yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñii li nga xam ne moom laa gën a bëgg lu jëm fa man li nga xam ne mooy tax jaam bi gën a maa jege bu yowmal qiyaamee ñu bokk benn jotaay mooy ñi nga xamante seenu jukko dafa rafet xaasinukum axlaaqan kon borom jukko yi rafet yi nañ yëg ni ñoom day bu yowmal qiyaamee ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy bokk benn jotaay bu ko defee loolee tax moo tax lislaam jamono ju nekk mu ñuy soññ di ñu soññ ñuy gëstu ana yan jukko mooy jukko yi rafet jukko yi rafet yooyee yi nga xam ne lislaam bokk na ci yi nga xam ne soññ nañ ci te mooy fexe ba nit ki mu rafetal lislaamam fexe ba rafetal imaanam ak ngëmam diggante moom ak borom bi subhanahu wa taala mu fexe ba rafetal ko bu ko defee saa yoo xamante seen imaanam googee yiwén na rafet na mboolem jëf yi nga xam ne ay meññante la yoo xam ne dañuy génn ci jëmmam joojee day nekk jëf yu rafet
kon jullit bi war nay sàmmanteeg ragal borom bi subhanahu wa taala ci ay waxam ci ay jëfam ndax jëlee nañ ci Sufyaan bun Abdullah Athaqafi mi wax ne radiyallahu anhu ne ko yàlla gërëm mu ni mas naa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga wax ma loo xam ni su ma ko dee wax ci lislaam soo ma ko xasee ba wax bu ma jóge fii daal di laaj keneen loolee nga ma wax dara ma doy sëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka qul amantu billahi fastaqim boo fi jógee na nga gëm yàlla gëm bu wér ci sa xol bépp melokaan boo xam ne sa borom subhanahu wa taala yelloo na ko muy lu war ci moom na nga ko waral ci borom bi subhanahu wa taala bi maanaam mooy lan mooy bépp jikko wala bépp sifa boo xam ni yëg nga ni yàlla rek moo ko yellool na nga ko jox borom bi subhanahu wa taala bu ko jox keneen ku dul moom yëgal ni borom bi subhanahu wa taala moo lay dundal yëgal ni borom bi subhanahu wa taala moo lay wërsëgal yëgal ni borom bi subhanahu wa taala moo lay xañ ak loraange fu mu mën a bàyyikoo na nga yëg ni bàyyeekuwul fudul ci borom bi subhanahu wa taala kon ngëm-ngëm boobee la ab jullit war a am nee na boo jógee foofee ba nga xam ne yow mii kat sa ngëm wér na fastaqim nga daal di jub nag fastaqim mooy lan bépp jikko ju rafet joo xamante si ni lislaam junj na la ko joxañ na la ko da nga fexe ba jikko joojee da nga ko takkaayoo da nga ko làmbaayoo waaye bépp jikko joo xam ne ak safaan la te ñu wax la ni la lii kat diine da koy bañ na nga koo moytandiku na nga ko sori kon al istiqaama ba tey mooy sóobu ci yoonu njub sóobu ci yoon ji nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddal xeet wi moom mooy diine ju jub ji moom mooy diine ji nga xam ne amul benn dëng-dëng bu ci nekk mooy istiqaama muy làmbaayoo nag bépp jëf joo xam ni wala bépp topp joo xam ni maanaam suñu borom subhanahu wa taala digle na ko moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu la waaye lépp loo xam ni borom bi subhanahu wa taala da koo tere donc nga moytandiku nga sori ka xam ni gënul ci yow bu fa jógee nag moom jaam boobee mu xam ni ginnaaw ba mu defaree diggante moom ak borom bi subhanahu wa taala mu sóobu ci nag defar xolam li ñuy tuddee tazkiyatu nafs ba pare nag tere xolam lépp loo xamante si ni topp bànneex lay doon lépp loo xam ni xol bi dalay ñot di jëmale la ci lu neexul borom bi subhanahu wa taala jëmale la ci woola ci bànneex nga sori ko loolu mooy lan lépp lu lay jural wowu xol jaam bi war na koo solo lépp loo xam ne day dox sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala jaam bi war na koo solo ndax wax nañ ni sawara suñu borom subhanahu wa taala da koo bind ngir di ci ruyal di ci seeyal xol yi nga xam ne dañoo wow kon mbooleem koo xamante ni yëg na ni xolam bii kat mi ngi ci jànkuwanteeg loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala moom war naa fexe ba weeru rajab gii mu fexe ba li ñuy wax taxliya mu sore loolee nga xam ni day dox ci digganteeg borom bi subhanahu wa taala mbokk yi li ñuy tuddee wow xol li ñuy tuddee wow xol am na ñeenti mbir yoo xam ni maanaam mën na koo waral ñeenti mbir a ngi nii mbokk yi bokk na ci li wowal xol ñeenti mbir yooyu lan ak lan la bi ci njëkk mooy lekk ju bari jëmm joo xam ne fu ñu ko fekk day xewlu loolu mën na koo jural wow xol kon foofee jaam bi da cee war a yëg léeg-léeg war nay jaamoo borom bi subhanahu wa taala di faral di woor di not bakkanam rawatina ci weer wi di weeru rajab bokk na ci ba tey lii wowal xol barelooy nelaw barel nelaw mbokk yi bokk na ci li wowal xol kon ab jullit war gën a organiser dundam ba jël ay waxtu yoo xam ni léeg-léeg da ciy jóg di ci jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala di ci diyaaleeg moom di jaamu borom bi subhanahu wa taala
léeg-léeg bu tëddee ba suuf sedd mu jóg jàpp julli ñaari rakka loolee bokk na ci li nga xamante dina waral tazkiyatu nafs, dina sorel nit ki li tuddee xol bu wow. kon loolu tamit mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ni bokk na ci dugal nit ki aljanna mooy ki nga xam ni nit ñi bu ñu nelawee day jóg bàyyi ak tëddëm daal di jaamu borom bi subhanahu wa taala julli ay rakka naafila. bokk na ci tey ba tey lii wowal xol mbokk yi bare wax, fu ñu toll di wax wax joo xam ne amul njariñ. jotaay bu ñu toog ñun ñoo fay ëpp ay kàddu, loolee bokk na ci li nga xam day wowal xol mbokk yi. kon jullit bi war na yëg ni jotaay yi nga xam ni léeg-léeg ñu ngi koy fréquenté waru faa yëkkati kàddu yoo xam ni mën na koo jural xol bu wow. kon na fexe ba remplacer ko fu mu toll di zikkar, fu mu toll di tudd sàbbal borom bi subhanahu wa taala, fu mu toll di tudd borom bi subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne am na ci baata ngi nii yoo xam ni baat yu woyof la yoo xam ni yu neex a tudd ci làmmiñ la, mu ni ab jullit war na koy saxoo, muy subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. kon ab jullit fu mu toll war nay saxal ci làmminam di sabbal borom subhanahu wa taala subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. bokk na ci ba tey lii wowal xol mbokk yi mooy bare looy jaxasoo di jaxasoo koo xam ni du la jariñ ci sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala, moo xam góor la moo xam jigéen la, di fréquenté jëmm joo xam ni dalay leer ni kii du la dolli mukk ci sa digganteeg sa borom. loolu mbokk yi lu mat a sori la. yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. kon nit ki buy jaxasoo dafa war a jaxasoo way dëggu yi, way baax yi, ñi nga xamante si ne dinañ la joxañ li nga xam ne moo lay jëriñ sa digganteeg borom subhanahu wa taala. ndax ki nga xaritoog tey te wanu la yàlla, wanu la yoon wa jëm ci borom bi subhanahu wa taala, kookee na nga yëg ni bu ëllëgee kat sag noon lay doon boo xam ni boo moytuwul yéen ñaar mën ngeen àgg jëm fi nga xam ne du ngeen ko gërëm. moo tax Ibnul Qayyim di wax ni bakkan yi nga xam ne bakkan yu tedd la, xol yu tedd yi, ñoom day duñu gërëm lu dul li nga xam ne mooy jëf yu kawe yi, jëf yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo gërëm, jëf yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo sant, da koo bàyyi xel. waaye bakkan yi nga xam ni ay bakkan yu suufe la, ñoom day ay foo leen fekk ak wax ju suufe la ñuy wax, waaye dañuy wut ay àndandoo yoo xam ni ay àndandoo yu suufe la ñuy doon. kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. bu ko defee àndandoo yu suufe yooyee léeg-léeg ñooy ñot di jaam bi di ko jëmee ci ay safaan, di ko jëmee ci loo xam ne neexul borom subhanahu wa taala, comme ni nga xamante ni ay sobe ni nga xamante ne ay weñ ni ñu jógee fee ñëw tàbbi ci. kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. kon jaam bi war naa yar bakkanam ci weer wii ba lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy tere mu sori ko. mu war a xam ni nag liñ lay digal loolee su njariñ la, li nga xam ne bakkan bi moo la koy digal na nga yëg ni loolee safaan la boo xam ne gënul ci yow. kon suñu borom subhanahu wa taala dangaa war a yëg ni al masalih wal mafasid laysa taabia li ahwai nufus. li gën ci yow ak li nga xamante ni gënul ci yow loolee nekkul ni bakkan bi ci boppam moo koy wane, moo la ko war a wax. li la koy wax lan la war a doon, loolee dafa war a doon li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale. kon mbokk yi ak texe dëgg mooy ki nga xam ni fexe na ba sellal bakkanam sorel ko képp loo xam ne ak safaan la. qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. kon ki texe mooy ki nga xam ne sellal na bakkanam, sorel na bakkanam ak safaan. waaye nag ki nga xamante ne mooy ki perte mooy ki nga xam ne bàyyi na bakkanam muy mamm ci lépp lu mu ko joxañ rek mu jàpp ne loolee gën ci moom. bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala mi ngi bégal ñi nga xamante ne ñi ngi yar seen bakkan, ñi nga xam ne not nañu seen bakkan
ba bakkan bi lim leen di woo duñ ko wuy ci loolee muy wax ni wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa ki nga xam ne ragal na borom bi subhanahu wa taala mu tere bakkanam ci bànneex bi mu koy woo kookee na yëg ne de kookee bu alaxira moom day dina bokk ci ñi nga xam ne ñooy dëkkoo aljanna. bokk yi bokk na ci li nga xamante ni war nañ ko góorgóorlu ci weer wi balaa ñuy dugg ci ramadaan te muy fexe ba yéwénal ci suñu diggante lépp loo xamante ne ay gàkk-gàkk la ak i mbañeel lépp loo xam ne ay réeróo la amoon ci suñu diggante war nañoo fexe ba loolee ñu sori ko loolu dina tax suñu bakkan am ak tazkiya moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax li wa aslihu daata baynikum na ngeen fexe ba yéwénoo jàmmoo ci seenu diggante ndax ngeen daje ngërëmal borom bi subhanahu wa taala di leen jéggalu bu baax te di leen baalu xaq di leen baalu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf